limto min manahday tadana bijar rabbi awlay lam yakum murtaja asalaamaaleykum chers internautes chers sénégalais maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di sant yàlla suñu borom di julli ci yonent bi sallallahu di sant Cheikh Khadim Rasoul di ñaanal suñuy waajur di ñaanal ki nga xam ne mooy sëñ Mountakha Bassirou Mbacké sëñ Cheikh Jëmu Fall Seydina Limamou Laye El Hadj Malick maanaam képp kuy kilifa diine ci réew mi ñoo ngi lay ziar la jox sa wàccuwaay ndaxte ñoom saa ñoom rek duñ dem li fi am ci ay xar baax ak ay ngëneel ñoom la donc moo tax ku ci nekk ci ñun war nga leen jox seen cër ak seen dayuwaay fonk kilifa diine yi fonk kilifa aada yi kilifa àdduna yi tamit ñu am yërmande ci kaw njaboot gi. tey nag dañuy ñëw na nga dañuy wax rek tey amul thème amul dañuy wax parce que internet yi dañoo laaj saa su ne naan ñu gën ngeen def vidéo xam nga gën ngeen leen dégg mais tey dañuy ñëw rek pour def benn ramassé rek. laal ay sujets yu bëri quoi waxtaan ak sénégalais yi quoi. Sey Laye. yaa bon. waaw maa ngi lay ziar bu baax. dañu dégg ñu ngi la koy dellu bu baax. mais gars yi na ma noonu de. waaw gars yi laajte rek quoi. temps dama xawoon làqu nag. waaw dama xawoon nekk ci gëstu beeg. njàngaat meeg lijjanti yi. comme actuellement le monde est au ralenti. donc il va falloir des fois ñu dem creuser ji tuuti quoi. on a tout besoin de cela. donc baax dana auzu billahi mina shaytan rajim bismillahi rahmani rahim ñuy tàmbale ci bismillahi rahmani rahim di gërëm suma ñaari waajur di ñaanal sunu mbokk yi nga xamante ne sont à l'étranger yi nga xamante ne ils nous suivent tout le temps. d'ailleurs récemment j'ai reçu des encouragements au niveau du diaspora. y en a plein qui sont à l'étranger. donc ce qui veut dire que li ñuy def astur ñun di ko xeeb. ñoom xeebaluñ ñu ko. donc alhamdulilah on vous remercie le fait que yéen ngeen ñu suivre rek ça nous donne de la motivation. et ça va nous permettre d'aller plus creuser. comme Kocc Barma loolu mooy but bi. c'est d'aller chercher des choses. turandoo bi sax turandoo day wuy borom mu ngi noonu. day nduru borom daal li ñu soxal mooy lépp loo xam ne dëgg la. lépp loo xamante ne luy aider génération bi la. pour ñu mën a tegu ci yoon. gën a mën a gëstu xam-xam. ngir mën a xam lu bari. donc ñu ngi tàmbaliwaat di nuyu ñëpp. di gërëm sumay ñaari waajur comme ni ma leen gërëmee ñi nga xam ne ñooy sumay sëriñ. di leen nuyu au passage di ñaan suñu borom azza wa jalla mu yàggal leen fi. guddal seen fan. ñi xaar ci man. yàlla suñu borom may ma doole jot ma dal ko. waaw comme ni nga wax Sey Laye rek. donc dafa am fu ñu toll. dafa am fu nu nekk dafa am loo xam ni c'est très important. te nit ñi foog ñu bàyyi ci xel. jamono. dafa soppeeku. te y a des réalités yoo xam ni. donc on a commencé nañ perdre suñuy valeurs. commencé perdre suñuy réalité. commencé perdre. maanaam ay yoo xam ni. duñ ko ñàkkee rek moom mooy. base bi en fait. waaw mooy base bi c'est quoi la base c'est très important. parce que topp àdduna. mën na la sànq. boo nekkee ci nga ci safaan waaye mën nga ci am ngëneel. boo nekkee ci yoon bi. waaw donc na nga gisee réseaux sociaux yeeg xam nga. ak les médias la communication actuellement nii au niveau international noonu la ko gisee. bon le monde est en brouillard actuellement on peut dire. on s'est dit que mais li ñuy wax rek chaque génération a sa repère. nous on a nos repères. on a nos bases. donc on s'est dit que nit bu bàyyi sa yoon. comme on le dit souvent. di nga jël yoon boo xamante ne yoonu jàmbur lay doon. te la fay fekk après mën na indi ay conséquences. donc aujourd'hui on est dans un monde boo xam ne c'est un monde internet. ñun foofu lañ toll 21e siècle. déjà bientôt ce sera le 5G. donc ce qui veut dire que les choses vont passer plus rapidement avec le 5G. donc ce qui veut dire que même suñu doom yeeg suñu rakk yi am 2 ans bu yàggee mën nañ connecté wu ci monde internet. donc actuellement idée bi mooy man je me dis que point d'interrogation bi mooy comment on peut faire. te xam nga 5G bi Huawei ñoo ko njëkk a implanté dans le monde. Huawei c'est une entreprise boo xam ne chinoise la. ñoo ko njëkk a implanté actuellement sax européens ñoo ngi jéem a xeex nan la ñuy def ba génne Huawei. ñoom ñu créé seen propre. bien sûr seen propre réseau 5G. nga xam ne duñ dépendre chinois yi quoi. même États-Unis noonu la. ak Apple. donc ñoo ngi jéem a créé daal seen réseau 5G. pour bañ a dépendre ci chinois yi quoi parce que chinois yi ils ont dominé le monde. bien sûr au niveau consommation. wala commerce wala yooyu. dañu nekk au premier rang quoi. donc ñun africains yi ñoo nekk fi nelaw. non ñun dinañ yàgg ci nelaw xam nga lu tax. parce que sunu monde internet bi ñu wax nii. gis nga les nasaraan l'ont créé juste pour être plus pertinent. pour gën a découvrir pour gën a liggéey mais nous on passe tout notre temps à des loisirs des way day caaxaan
C'est dommage de voir nos jeunes frères. Ils sont tout le temps sur les réseaux sociaux. La plupart du temps, tu peux voir ben jeune boo xam ne day sëgg ci téléphone 24 heures sur 24. waxtu julli day jot sax du ko tal. boo xoolee réellement lan lay xool ci réseaux sociaux yi. que des TikTok des vidéos et cetera. te pourtant TikTok yi wala réseaux sociaux yi am na kaddu sëñ Mountakha Bassirou ma nga fa. dellu leen ci yàlla ragal leen yàlla àdduna bi. day jeex àdduna bi lu gàtt la jarul topp. sëñ Saliou Mbacké wax na. nee na àdduna bu la soxlaa da lay jàpp. bàyyi bu dee ba doyal ci yow da lay sànni. te boo ko bëggee loolu daw tax nga. wallaahi dafa leer mooy ñi nga xam ne rek dañ toll seen digg na nekk ay jigéen wala nekk ay jeunes. toll seen digg na donc mel leen neex. jëkkër ñëw ñu dàq. sëyuñu. donc parce que seen taar moo leen jay. mais am na foo xam bu fa tollee rek ngay gaare. jigéen du maanaam taaram yàggul quoi. waaw ker la rek. léegi nag génération bu ndaw mooy ñëwaat mooy àdduna jamono yooyu àdduna doo ko téye. koo jekku bu dee pare ci yow nag bu la dumayoo munoo fexe ba dab ko. donc yooyu dafa jar di bàyyi xel moo tax àdduna bi lenn rek moo ñu fa nii. c'est vrai que loisir c'est bon nekk ci ambiance c'est bon. waaye nag y a des limites. bien sûr y a des limites. faut pas dépasser les limites. ok waaw mooy li ñu doon souligner tout à l'heure. que kenn ku ci nekk ci ñun rek tu dois donner l'exemple. à tes jeunes frères. mais est-ce que am na dans les médias sénégalais. benn chaîne wala benn réseau benn chaîne YouTube wala benn koo xam ne def communication. di def sensibilisation ci jeunesse bi. bon pour dire vrai man je suis pas trop médiatisé sur les chaînes sénégalaises. parce que gis naa sax même les vendredis soir sax léegi. Mais je dis parce que j'ai vu une émission ça se passe au niveau du TFM, c'est pas, mais ils ont créé une sorte d'émission sur 30 net là, etc. Comme genre qui quoi. Donc nat sur net, je sais pas. Mais j'ai vu que des fois dañuy xol li nga xamantene moy actualité bi nga xamantene mo am sur les réseaux sociaux, ñu koy indi di ci def débat pour recadrer mais ce n'est pas pour sensibiliser la jeunesse. Comme nous on le fait. Gisuma ñoo xamantene tay ci chaîne télévisée yi amna ñoo xamne dañ koy def. Et c'est vraiment important d'avoir ces genres de débats là pour sensibiliser cette génération parce qu'on en a vraiment xamuñu dara de dañu xam dara grand boy ni ñu màggee noonu les jeunes de 90 là 92 xamuñu dara ils sont en manque de conseils wallahi de 90 à 2000 non xamuñu dara waaw non sérieusement xamuñu dara jamono ji li naan papa yi talatuñ doom yi yaay yi talatuñ doom yi non papa yi talatuñ doom yi yaay yi dañ tiitaroo doom yi ndax sa doom ngay àndal mu sol lu bon nga ànd ak moom di ko tiitaroo sama doom la di nee naa sa doom la. La plus grande recherche, c'est pas de l'argent, c'est d'avoir une bonne éducation. La plus grande richesse pour moi dans la vie, c'est pas d'avoir de l'argent, ni une belle voiture, ni une grande maison. Certes, mais avant tout, la base, il va falloir avoir une très bonne éducation. Mais actuellement, il y a la course à la fortune. Ah, mais c'est pour cela que aduna bi demee ni parce que tey kenn ku ci ne am moo fees ci xol yi xel yi ba tax na nu waay mën a amee rek c'est bon et c'est dangereux quand même mais est-ce que gis nga li ma lay wax li waa ji waxoon ne gis nga ñun mag ñu baax ñi ñuy roy on a nos bases il faut pas qu'on oublie ça on a nos réalités on a des gens yoo xamante ne ñoom ñooy suñuy référence ci ñoom la ñu war a sukkandiku donc du coup suñu bëggee bàyyi ñooñu bëgg roy ci ñeneen te ñooñu nga doon ko roy ku mel ni Cheikh Khadim sa yaakaar kooku boo xoolee yëre yi mu daan sol sax amul poche wala ne suñu yaakaar waaw non dama la ko xam nga rek xam naa yaa am jigéen ak saakor pour le dire que ne li ma la bëgg wax mooy que ne ñoom ñi nga xamante ne ñun ñoom lañ doon roy te ku leen roy texe àdduna ak àllaaxira seen life dara sonul leen loolu lu dul jaamu yàlla waxtu julli du leen raw dañ ne ko ba lii rappeur bi di wax ne que amuñu woon sax yére bu am poche pour wan la ne alalu àdduna sonolu leen parce que yàlla soo koy dund frère da nga koy dund ba nga xamante ne dara àdduna du fees sa xol waaw mais si lay léegi bii ma léegi dama bëgg nga bàyyi làqatu bi quoi non xaaral pour dugg ci gàmm boobu non xaaral oui non bàyyi làqatu bi waaw xam nga moo tax gis nga doomu aadama c'est vrai que ñu dañuy wax rek pour apporter suñu touche ci jeunesse bi quoi parce que dañu am yéene ci jeunesse bi parce que ay Sénégalais lan quoi ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak bàyyi ñoo bokk lépp daal ñoo bokk ay valeur ñoo bokk sànni ñoo bokk lépp mais day baax léeg-léeg ñuy waxtaan parce que am na ñoo xam ni bëgg duñu bonuñu mais dañu xamul parce que amuñu leen xamal amul parce que ngay gis télévision yi wala ci réseaux sociaux yi moom mooy fecc woy comédie amul kuy sensibiliser ndaw ñi waaraatekat yi fi nekk te amatuñ sax wax nañ ba sonn amaguñ sax temps bu gudd quoi ci télévision yi amatuñ xam nga jeudi leen amoon jeudi doon ci waxtaan le vendredi soir léegi ay orchestre la ñuy invité donc ay show la ñuy def mais dina ji na ko jox place ci réew mi maanaam ñi nga xam ne ay nitu cosaan lan nañ leen indi ñu fàttali suñu cosaan ndax xale yi mën a am repère c'est important sëy lay ñamalal gars yi dama bëgg a wane maanaam kumpa bi nekk ci doomu aadama wax ñu ci yoon tuuti
sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. grave bul ma def non oustaz wala bul ma def non parce que bul ma def parce que dama bëgg a wane maanaam kumpa bi nekk ci doomu aadama. dëgg la. waaw la nga wane quoi. donc ce qui veut dire que pour wax ni yonent bi ñeen mag ñi jàngale nañ ko. c'est la lumière des lumières. ki nga xamante ne moom moo tax yàlla sàkk lépp lu am ci àdduna. donc ci mbaaxam. ci yaatuwaayam. ci tabeem. ci léppam la yàlla amalee àdduna. donc ce qui veut dire que tey mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi jot a jaar. lu ci waay mënti am rek si darajay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga ko amee. donc moom moo gën lépp. dañuy wax ne que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy échelle bi nga xamante ne nit ki mën fa la mën a jaar pour àgg fa yàlla. mënoo am yàlla jamais te jaaruloo ci yonent yàlla. parce que moom mooy bunt bi. fa la ñëpp jaar bi ma ngi baax ñëpp fa lañ jaar. moom lañ ci lañ amee yàlla Xadim Rasul ci lañ amee yàlla. donc Limaamu Laay Alaaji Malik ñëpp maanaam yonent bi moom mooy xaw ma mooy porte bi en fait. très bien waaw parce que yàlla moo ko tànn parmi les 124 000 prophètes. mu jël ko xoolal prophètes yi ni ñu bare. yàlla jël ko moom mu nekk seen numéro 1. nekk seen capitaine. muy suñu royukaay noonu la demee parce que yàlla moo ko waajal. def ci moom loo xamante ne dootu ko def ci mbindeef. parce que il a quelque chose boo xamante ne c'est exceptionnel parce que nee na gënewuñu leen lu dul jikko. jikko yu rafet. dafa fekk nag yàlla da ko waajal avant loolu. donc mu nekk référence ci ñun. certes que mënuñu mel ni moom. parce que yàlla moo def ci moom loo xamante ne du ko def ci nit. mais bàyyi na fi loo xamante ne tey suñ ci royee wala ñu jaar fa tey war nañ mën a bokk ci góor yàlla yi. te defe naa ne gis nga dans une vie existence. mooy li ma lay dund sànq ni c'est pas toute chose d'avoir de très belles choses. gis nga àjjana nit da koy dund ci kaw suuf. gis nga àjjana nit tax nit di ko dindi ci kaw suuf. wala nit am àjjana ci kaw suuf wala nga am alal bu bari. mooy nga am une foi. te foi boobu li la koy may mooy nga tegu ci yoonu siratal mustaxim. tegu ci yoonu siratal mustaxim mooy dëkkee ci dund yonent bi. dëkkee di tagg yonent bi. dëkkee di dëkkoo yonent bi. kooku soo ko defee rek yàlla mën na la muccal ci lu bari. mais sëy lay dama gis ni am na sax moo tax ma ne booy xamuñu dara quoi. parce que normalement maanaam su ma nee alxuraan day sori. su ma nee suñu mag ngeen fi nekk sax. am na lu ñu bind loo xam ni. ay muslaay la. booy tëdd guddi. am na looy jàng. boo yeewoo balaa nga wàcc sa lal. am na loo war a wax. booy génn sa kër. am na muslaay war a def. dëgg la boo dee ba ñëw. am na loo war a wax yooyu yëpp ay. booy dañ ko bàyyi. dañ ko bàyyi c'est vrai. booy sax xamuñu ko sax. booy xamuñu ko. dëgg la la plupart ci ñoom xamuñu ko. t'as waaw raison mais yow maanaam ñamuñu ci. bon tuuti rek. li ma ci mën a wax ci lu gàttal mooy que ne gis nga yàlla azza wa jalla. dafa bind àdduna. bi mu bindee àdduna dafa bind nit. bind jinne. bind rawxaan. ñu bokk nekkandoo sur la planète. mais malheureusement ñun on peut pas les voir mais eux ils nous voient. te ñoom ils sont plus puissants que nous. c'est-à-dire que yàlla lu mu bind doomu aadama mooy rawxaan yi. rawxaan di jinne wala muy rab. mais yàlla lu mu bind rek doomu aadama la gën a fonk ngir jëmmi yonent yàlla Muhammad. parce que ci melokaanu nit la ko defee sa xayran. donc pour te dire que ne doomu aadama tu peux être plus fort que les rawaan et les jinne gis nga jinne ni ñu amee pouvoir yëpp. doole bi mu mën a am. doomu aadama mën na dem ba surpasser ko. mais pour nga surpasser ko il va falloir nga delluwaat ci alxuraan. delluwaat ci li fi yàlla bàyyi. ci mooy affaire yu ndaw yooyu nga xam ne dañ koy xeebaan. gis nga boo gisee léegi dee yi bari. boo yu bari ñu ngi am ay faru rab. mais mi mu tudd faru rab tey nag amul tema. dama ci Barma Events dama bëgg ngeen abonné chaîne bi. parce que chaîne bi amul dara luy safaan wala luy gaañee. jàngale moo ñu tax a jug. ak yee suñu ndaw ñi yee suñu bopp ñun ñi nga xam ne mataguñu loolu rek moo ñu tax a jug. abonné leen ci chaîne bi ngeen di partager vidéo yi ndax liggéey bi gën a yaatu. ndax combat bi la boo xam ne ça concerne tout le monde ñëpp ko bokk. et on salue aussi nos mbokk internautes yi nga xam ne ils sont à l'étranger yi nga xamante ne dañuy suivre parce que récemment maa la koy wax j'ai reçu des commentaires yoo xamante ne ça m'a fait vraiment plaisir pour te dire que ne mooy li ñuy wax souvent gënuñu fi ëpp xam-xam kenn daaxuñu fi wax kenn mais on a eu cette chance se sentir sénégalais et on a vu que notre génération là ñu ngi sangu ñu ngi réer muy suñu rak suñu jabar suñu doom on a le droit ñun ñi nga xam ne on est des porteurs de voix ñu wax pour recadrer leen loolu mooy base u Kocc Barma donc loolu rek mooy suñu yéene quoi loolu rek mooy suñu yéene te yàlla mi nga xam ne dara taw ko yàlla may ñu mottali combat bi et que ce sera une chaîne TV inchallah c'est promis photo loolu maa ngi woon ci suñu génération booy yi ni ñuy sàgganee ak njulli ni ñuy sàgganee ak sell ni ñuy sàgganee ak yenn affaires yi ba tax na tey dee yi bari na feebar yu sew sewaay da leen dox ak jàpp bàyyi leen di génn ci mbedd mi sans jàpp jullit day jàpp balaa muy génn këram bismillah pour te dire que yàlla moom ba mu sàkkee àddunaam dafa bind ay jinne ñoom ñoo ñu jiitu sax sur la planète marche bi ñuy wax nekk nañ fi ay décennies yàlla bi dugguloon doomu aadama ñu ne fi di defi bêtise lu ne ñu dugg ci yàlla jële leen fi yóbbu leen feneen indi doomu aadama yàlla nag fonk ñu fonk boo xamante ne fonkee ko benn créature bi yàlla sàkkee àddunaam sànni ñu fi ñun malaaka yi dañ koy xool ba ci yàgg ñu ne ko yow yàlla lu tax nga jël doomu aadama loolu moo andi iblis ndax réew sànni ñu si suuf ñoom malaaka yi ñooy wax loolu de waaw ñu ne yàlla lu tax nga bind doomu aadama sànni ko ci saw kaw suuf te pourtant ñoom dañuy mooy yàlla dañuy tuur deret lu leen neex def te bu ñu tooñee nga jéggal leen te ñoom ne nañ malaaka yi ñoom ñooy wax de ñu ne yàlla ñun
duñu lekk duñu naan laa ya'suuna Allaaha maa amarahum duñu mooy yàlla moom ci fraction seconde xamuñu buñu ko defee ñu xamuñu plaisir te duñu mooy yàlla te yàlla ci leer la leen bindee ñu ne yàlla léegi lu tax à la place nga jël doomu aadama yi nga wàccee leen fi ñun nga bàyyi ñu fi waaw comprendre nga yàlla ne leen dama xam loo xamante ne xamu leen ko booba yàlla mu ngi waajal lu muy waajal ci tax tey ñu toog fii yàlla ku muy waajal ki nga xamante ne bu ñu nee bay nooyi tey moom moo tax yàlla kan la doon waajal muy xayri xalqillah yonent bi gis nga sunu maam aadama ba mu toogee yàlla bind ko mu tooñ suñu borom boor ko jéggal dafa toog xool def na pexe bu ne pour yàlla jéggal ko day pexem jeexee mu xool yàlla fi mu toog aras mu ju bind fa laa ilaha illa allah muhammadu rasulillah mu am intelligence mu ne yàlla maa ngi ñaan yàlla nga ma jéggal ci barakati rasulillah suñu borom ne ko foo xamee kooku mu ne ko damaa xam ne yow kenn gi nga kenn fiir gi nga fiir nga xam ne sa nguur yow rek la amul lenn loo xamante ne da lay dellandoo nga bind Muhammad def ci nga def laa ilaha illallah Muhammad rasulullah kon ce qui veut dire que rasulil Muhammad bi c'est quelqu'un yàlla na ko jéggal moom cim c'est ce qui veut dire que doomu aadama yi ñun suñ góorgóorloo rek mën nañ dem maa ngi la koy wax sànq mën nañ dem ba ëpp malaaka yi doole mën nañ dem ba ëpp jinne yi doole mais li ñu koy may mooy ñu delluwaat ci yàlla gis nga actuellement le monde est tellement perdu récemment j'ai une discussion avec mon frère ma ne ko frère ma ne ko gis nga situation actuelle dëkk bi yàlla daf ñuy wàccee pour fàttali ñu mu ngi fi daf ñuy fàttali ni mu ngi fi mais mooy corona bi quoi nit ñi doon dundee tey à 21 heures maanaam balaa la quoi balaa la voilà ñëpp tëdd nañ man dama doon dem des fois benn boîte bu nekk fii au niveau des Almadies mais jusqu'à 8 heures du matin da ngay gis nit ñi di dox ci boîte bi jigéen ñi jaay seen bopp di dem que ñëw je te jure ba 8 heures du matin à un moment donné da nga naan mais attends mais nit ñi est-ce que il se rend compte que ni yàlla mu ngi fi mais après à un moment donné yàlla moo def exprès wàcceel ñu balaa bi pour war nañu yàlla dans une fraction seconde mën nañu delloo suñu xel ci yàlla il est temps ragal yàlla sellal te gis nga Covid bii gis nga yàlla moo ñu dëj ku ci nekk nga dellu tuub force man kenn nag keneen kenn ku ci ne yaa ngi def ay ñaawteef yoo xam ak yoo xamul donc il est temps que les gens ñu delluwaat ci yàlla parce que yàlla rek moo fi ne yàlla moo njëkk moo mujj te tôt ou tard ci moom la ñuy delluwaat donc il est temps ñu dellu tuub ko parce que yërmande bi yaatu na ki nga xamante ne da ngay def bàkkaar durant les 24 heures mu toog di la xool ba nga war a tëdd naan jéggal ma waaw boo demee bay teg sa bopp boo ne astaghfirullahi azim mu jéggal la mais kon yàlla bëri na yërmande kon gars yi nañu delluwaat ñu delluwaat ci yàlla te li nga wax sànq dafa am sens gis nga mooy que ne nañu delluwaat ci yàlla mooy que ne bu ñuy génn suñu kër yomb na bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah booy duggaat nga am waxaat ko booy déglu leen lii Seyla di wax waaw lu ñu saas nag mais moom dalay xam-xam waaw dalay aar te dafa am na beneen boo xam tamit bu bëgg naa ko indi après boo joxee bii waaw bëri na ay muslaay yoo xam ne day aar doomu aadama si man dama ko gëm waxal ma xool man dama ko gëm waxaat ko bon donc par exemple mag ñi jàngale nañ ko mu ngi ci ay téere yoo xamante ne ay téere yu ndaw lay doon da nga koy jënd pour se protéger dans la vie parce que àdduna ñun mënaluñ suñu bopp dara tey su ma demee bay génn non bi booy génn si kër li nga wax la bëgg nga waxaat ko bi bismillahi tawakkaltu ala allahi la hawla wala quwwata illa billahi bismillahi tawakkaltu ala allahi la hawla wala quwwata illa billahi azim loolu yomb na am na beneen boo xam ne nag waa ji dane xam nga moo tax internet bi yaa tout te yooyu yëpp gars yi ñu ngi koy jàngale non mi ci net bi ku bëgg a baax di nga baax jamono ji xool dañ ne jamono ji dafa soppeeku c'est vrai dafa soppeeku parce que à cause de la technologie mais ku bëgg a baax di nga baax bien sûr ku bëgg a safaanoo di nga safaanoo dane boo yeewoo balaa nga génn sa kër nga tari Fatiha taf ko sa jë diwoo ko def falaxi ëf ko sa tànk ndeyjoor def naasi ëf ko sa tànk càmmoñ yaa may dégg julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn dem ku lay fexeel wala kuy jéem ci yow wala muy nitu guddi wala lu mën doon du mën ci yow dara da ngay dem ak jàmm ñëw ak jàmm dëgg la yooyu ay muslaay la yoo xam ne fokk boy yi buñ ko xeeb quoi c'est que dañ koy xeeb mais boy yi loolu xam leen intéressé grand loo gëmul moo xew loo gëmul du la jariñ de waaw loo gëmul du la jariñ gis nga basmala bi ñuy wax nii rek y a des secrets yoo xamante ne mu ngi ci basmala waaye su waay de xooli ma nañ def émission boo xam ni non loolu dañuy uti non xaaral benn borom émission boo xam ni xool maanaam luy dimbali ndaw rek waaw maanaam ak luy dimbali doomu adama rek en tout cas man day lu ma gëm la waaw man moom lu ma gëm la parce que dañ naan dara balaa mu lay jariñ il va falloir nga gëm ko te fii yàlla rek moo fi nekk yàlla rek a fi nekk bëggoon nag dana bëggoon nuyu sama benn booy boo xam ne mu ngi tudd Bouba Niang ñu wax bismillah egg la nga ne je dirais que ni li waa ji borom xam-xam yi wax rek mu ne man huwa tawakkaltu ala allah fa huwa hasbuhu képp koo xamante ne da ngaa wakkilu ci yàlla nee na man maa lay téyel sama bopp te yàlla waxam du deñ gars yi dañu war a bàyyi ne yàlla du waxantu yàlla amul caaxaan yàlla lu mu wax rek am na lu tax donc nañ delloo ñuy wakkilu suñu bopp ci yàlla waaw fii dégg suñu bopp yàlla tàggool waaw dégg suñu bopp yàlla du dañ waxam du dañ yàlla waxam du dañ donc nañu delluwaat ñu wakkilu ci yàlla comme ni mu ko waxee rek ku ko wakkilu mu téyel la boppam donc yàlla rek moo fi nekk suñu bëggee situation yi amélioré wu que nos vies changent
bëgguñu sax man nee naa bëgguma dund ay milliards mais naa dund ci sutura. dund am jàmm. am jàmm boobu li la koy may kan moo ko yor yàlla rek moo ko yor. ginnaaw yàlla yónni ci donc nañ dellu allahumma amiin yàlla delluwaat ñu ci boppam xëy ñu ci boppam. te damay naan yàlla ñu xëy ci njaamu ko ak ragal ko. donc c'est important parce que loo mënti am ci àdduna te amoo ngëm. t'as tout perdu. donc yàlla ñu yàlla sàmmal suñu ngëm. sàmmal ñu ci l'islam ci waa musal ñu ci balaa bi. ak delloo jàmm ci àdduna bi. ak yëpp delluwaat. di nuyu samay parents comme je le dis souvent mes parents ñooy samay sëriñ man aw ma sëriñ ñoom ñooy donc di sàkku seen ñaan tout le temps di gërëm aussi di la gërëm di nuyu toute la famille Gueye yi nga xam ne à tout moment ils nous accueillent comme maa ngi chez moi comme je peux dire donc la famille madame Gueye et cetera suñu maquilleuse yeeg ñëpp maa ngi leen di nuyu maman et cetera ku lim jum donc alhamdulilah et on se dit à bientôt inchallah sur d'autres choses yoo xam ne mais dina préparer émission boo xam ne dañuy ñëw ci waaw duñu waxtaanee ay thèmes waaw ci diine gi lay wax d'accord mais loolu je préfère non man damay soppi man matuma kenn sëriñ nga andi ci non matuma kenn sëriñ non attends li ngay xeb moo quoi non sëriñ xeb moo quoi parce que xam-xam tuuti quoi dëgg la xam-xam tuuti li ngay xeb moo quoi merci beaucoup borom ñu waxtaan maanaam ci loo xam ne ay thématiques yoo xam ne day dem ci diine ji mbaa ñu dem gën a gëstu ndaw ñi gis ni ñun ñi nga xam ne ñoo leen dàq sol pantalon dàq leen sol chemise dàq leen cravate mais nag intérieurement nous sommes des musulmans et nous sommes de vrais sénégalais donc loolu nag lan doon tëjee rek inchallah di la sant Sey Laye merci encore une fois vraiment kàddu yi rafet na merci encore une fois di ñaanal sama njaboot gi sama soxna Ndeye Fatou mon trésor ak sama coiffeuse bi Fatou Gueye di ñaanal nag samay waajur macha allah Mame Diallo Gueye yàgg fi loolu tamit amiin Baye Madiop Gueye yàgg fi loolu tamit di ñaanal képp kuy sénégalais Sénégal jàmm coow yu bëri na Sénégal jàmm yàlla ñu yàlla dàqal mbas mi amiin bàyyi ñu fekk suñuy waajur yi ak suñu kilifa diine yi jërë ngeen jëf maa ngi ziar ñëpp bàyyiwuma kenn jàmm xéwal سلمت من أخداي ترى ما بيا ربي ولاي